ngir di am suñuy vidéo saa yu ne abonné fii te activé cloche bi lépp yem. waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawali wali mbokki téléspectateur Khelcom Production ñëwati na nag ci seen jataay yi ñu tàmm amal di ko ànd ak kan seen doom seen xarit seen donga ba soxna May Bintul Xadim di jéggalu nag ci baat bi ku ne xam na ne ci jamonoy girib lañ nekk baat bi xaw na doy waar waaye ñu ngi koy tuur di ziar nag mbokki téléspectateur yi nga xamee ne saa su ne ñu ngi ñuy message di commentaire ne suñu émission ñu ngi koy topp di leen jaajëfal ki ñuy àndal di Serigne Fallou macha allah ñu ngi ziare ñëpp tey nag jël seeti nañ ci Boukhatoul Moubarak bu ñu waxee Boukhatoul Moubarak wax Serigne Touba Khadim Rasoul ndax 1912 la ñëwoon fii ci Jaari Yéemu te lépp nag Jaari Yéemu la daaray Kaamil Jaari Yéemu kër gu mag gi Jaari Yéemu loolu yëpp Serigne Touba Khadim Rasoul amee ko fii ci Jaari Yéemu saa su ne ñuy amale suñuy émission ci Jaari Yéemu émission bi nag tey thème bi dafa nekk Serigne Touba ak Alxuraan Serigne Touba ak Alxuraan nag kan moo ñu koy waxtaanal ki nga xamee ne mooy Cheikh Abdou Lahad Gaye bokk na ci ñi nga xamee ne mag ñi la nag ndax kuy jàng Alxuraan rek doonatoo ndaw bokk na ci ñiy jàng kaamil bi ci daaray kaamil fii ci Jaari Yéemu waaye tamit ku ne xam na ne am na juróomi kaamil yu ñu fiy jàng xam naa sëñ bi dina dugg ci naka lañ koy jàngee yooyu yëpp waaye émission bi tamit tey dafa ànd ak ay sponsor leader bi nag mooy Nasrul Muminin nag waaye ànd ko ak tamit waa Bijouterie Khadim Rasoul fële ca Dakar Pétincelle Bey et Frères foofu tamit nañ joxe numéro yi suñuy tëj suñu émission kon nag Serigne Touba ak Alxuraan ma jox nag sama invité bu màgg bu tedd bi di Cheikh Abdou Lahad Gaye Cheikh Abdou Lahad nuyal waa mbokki téléspectateur Khelcom Production. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على نبيه المنتقى مصلي الحمد لله المجيب شيء القدر من خصنا فضلا بليلة القدر الحمد لله كريم شيء من الاستغال بفروض وسنن الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد أحمد المكين وعلى آله وصحبه شبر الرضوان وتمكين asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñuy déglu wala ngeen jënd seetaan fu ngeen mën di nekk ci télévision bi di Khelcom Production ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen baalu àq tey ñaan sunu borom booleenu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi toogal Sëriñ Tuubaa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di ko ñaanal sëriñ am di Moodu Mbend Fall ak mboolem njabootu Cheikh Fall gépp di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal tey santit sunu borom ci jotaay bu tedd bi ñu fas yéene def di ko ànd ak mbokki taalibe yi di siyaare soxna May mi ñu dendal ak sëñ Fallu Mbale di nuyu ñëpp rek jërë ngeen jëf. macha allah tey nag émission bi war naa mën a neex sëñ Falloo nekk ci caméra bi sëñ Abdou Lahad mooy waxtaan soxna May mooy laaj macha allah yal na tur yëpp wuyu borom comme ni nga koy waxee. ci tënk rek xam naa balaa ñooy yaatal émission bi nga ñëwal ñu ci Serigne Touba ci boppam ak téere bii mu doon wax yaa kitaabul karimi anta habibi. jërëjëf soxna si muy waxtaanu am solo muy diggante sëriñ bi ak alxuraan waaye li ñuy njëkk a xam mooy sëriñ bi ci boppam moom suñu boroom la bëgg gi mu bëgg suñu boroom moo ko soob ci mu bëgg léppi suñu boroom ni ki nga xam ni mu bëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëggam ko bëgg la ko sabab mooy tànn gi mu xam ni yàlla tànn na ko yonent bi kon day mel ni fokk mu bëgg yonent bi ni ki nga xam ni mu bëggee doomu aadama yëpp la ko sabab mooy xam gi mu xam ni yàlla bind doomu aadama yi fokk mu bëgg leen loolu it la bëggee alxuraan ngir xam gu mu xam ni alxuraan waxi sunu borom tabaaraka wa taala la ndax alxuraan kenn waxu ko yàllaa ko wax ni nga ko waxee jaare ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kenn ku ne xam ni iqra la ko njëkk a wax muy jàngal bismi rabbika noonu la alxuraan demee ba saa borom dogal lépp di waxi yàlla joo xam ni kenn du ci yokk kenn du ci wàññi soo ci yokkoon baat dañ lay wax ni la bokku ci boo ci wàññeewaat dañuy wax ni la delloo ko ci ndax yàlla moo mat kon ay waxam du doon loo xam ne dañ koy yokk wala dañ koy wàññi ndax léppam day mat
xam gi sëriñ bi xam ni nag alxuraan mii waxi yàlla la te moom mu doon jaamu suñ boroom ba suñ boroom nongul ko léppam la mu wax ni inni la habdun wa xillun hibbu wa huwa li xillun wa hibbu rabbu doon gi ma doon jaamu suñ boroom daan nongu may ab jaam mu nongoo doon sama buur may ma waaw nga xam ne foofu la sëriñ bi nekk kon loolu moo tax sëriñ bi it fonkoon alxuraan bëggoon ko ngir lim doon waxi yàlla yaakaar loolu mooy fonk gi bu ñu duggee ci biir émission bi loo ci sàkko rek waaye loolu mooy fonk gi nga fonkoon moom li fa tax mu fonk mooy xam gi nga xam ne yàllaa ko wax te sëriñ bi lépp suñu borom da koo nangu damay faral di wax ne sëriñ bi lenn loo dugg ci moom ci digganteem ak suñu borom da ngay jàpp ne lii képp ci la nekkoon tey nii nga defee émission sëñ bi ak alxuraan boo jëloon émission ak sëñ bi ak julli da ngay jàpp ne julli képp la sëñ bi daan def boo jëlee sëñ bi ak alxuraan da ngay jàpp ne loolu képp ci la nekkoon boo jëlee sëñ bi ak xasida yi da ngay jàpp ne ci loolu képp la nekkoon boo jëloon sëñ bi ak sangam ba muy Seydina Muhammad Rasulullah da ngay jàpp ne ci loolu képp la nekkoon boo jàppoon sëñ bi ak defare da ngay jàpp ne ci loolu képp la nekkoon li ko sabab mooy moom sëñ Tuubaa moom lenn lu ne yàlla képp la cay xool kon xam gi mu xam ne alxuraan waxi suñu borom la moo tax mu fonkoon alxuraan ba ci tukki bi ñuy wax yoonu géej gi muy ne dafa wax ni rafiqi kitaabullahi kon alxuraan a jiitu dool ni wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri hina aduru kon day mel ni njaareem sax la nekk waaye sëriñ fu mu mas a nekk alxuraan day ànd ak moom rafiqi la wax kitaabullahi sama àndandoo dëgg-dëgg mooy alxuraan am na feneen fu mu bind ni bustaani kitaabullahi sama tool mooy alxuraan am na fu mu wax ne sama magasin mooy alxuraan kon day mel ni sëriñ moom ci alxuraan rek la nekkoon ci loolu ci la saxoon jàpp ko fonk ko nga xam ni sëñ Tuubaa ak bëggam alxuraan yeggoon na ci mësta yamale ku man alxuraan ak ku ko mënut wax na ni bu daan yónni ndabalu man alxuraan sax da koy wax ni ko doxal ndax li nga yenu daa diis maanaam du nangu mu daw doxal ndax li nga yenu daa diis kon loolu tegoon na foofu alxuraan dëkk bii nga dikkit muy jaar yéemu ni nga ko waxee bo daal kaamil ma nga nee yaakaar naa boo doon seet tey barab boo xam dañ la 1913 ba ndëgëni bis bu seen jàng fa juróomi kaamil te mësuñ koo jëlal yaakaar naa du yomb ci àddina ba ca fa alxuraan wàcce du fa yomb waaye lan moo sabab loolu mooy li ngay laaj mooy diggante sëñ bi ak alxuraan sëñ bi daa fonkoon alxuraan ndax li nga wax ci mag ñi dëgg la mag ñi xamoon nañ daanan jàng alxuraan ndax ban ko dajalee muy ab kaamil tàmbalee bàqara yam minal jinnati wan naasi ba ni Sëñ Tuubaa dikkee nit ñi daan ko jàng waaye jàng gi nag xamuñu woon dëgg-dëggi mbootum alxuraan day mel ni xamuñu woon mbóot gi daan ko jàng ñenn ci mag ñi nga xam ne waxi suñu borom la ñenn ñi di ko jàng ngir addina di ko puukare woo ñenn ñi di ko jàng ngir wut ci xam-xam li ñuy wax boo demee ci xam-xamu lasaar daggi xaatim def ko laaya di ko def nangam ak nangam yooyu yëpp mag ñi daan ko def doonte jàmbaar lan woon waaye wóor na nit ñi fekkee jamono ni bu njëkk mag ñi daan jël ab kaamilu alxuraan laxas ko ci derub bëy aj ko ci li ñuy wax seen kawub néeg mu tiim leen loolu du fonk alxuraan ñii daan nañ ko ci der ba boo demee fekk këyit yi day daggatoo loolu du fonk alxuraan sëriñ moom nan la fonke woon alxuraan mooy boo duggee ci armée da nga fekk ku ñu wax Baye Modou Gueye jaafara moo daan defalal Sëñ Tuubaa ay jaafara Sëñ Tuubaa boo ko joxee ab kaamil li muy njëkk a def mooy teral te xam nga boo gisee Sëñ Musaa Ka di la leeral ni la gànnaar di bind di ko yët mbaakol di bind di ko yët saalum di bind di ko yët muy jënd ay mool di ca rax kon day mel ni bëgg gee sabab loolu ba ñun ñëpp xam ne bëgg na ko boo ko bindee yët ko mu jox la tiraanga joo xam ne boo demee da nga ko yàkkamtee bindaat koo dajee lit boo ni ko nangam la ma Sëñ Tuubaa jox ko yàkkamti koo bindaat te Sëñ Tuubaa it lim ciy joxe jaral na ko moo taxoon ñëpp daan bind ay kaamil di ko andil boo ci nga xam ne bu dul baatin bi di saayir si ñëpp di ko bind fu waaye toll rek boo bindee kaamil yit ko Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa da lay teral teraanga joo xam da nga xam ne lii alxuraan a tax mu teral la ko soo ko yitee kaamil ba mësta nangoo ci loxoom lu dul alxuraan daawut nangu xaalis daawut nangu kaasi or daawut nangu dara alxuraan rek saa yoo ko joxee da koy tëyee ci ñaari loxoom fóon ko ci bakkanam teg ko ci dënnam bu fekkee am na lu ci bokkut alxuraan ji moo naan ko man bokkuma ci su fekkee am na baat bu ci yàqu alxuraan jee koy wax loolu moo suñu blaat yaakaar naa yàgg ngeen ko dégg mu wax ko ni kaamil ba nu ko yëtoon ba mu ko tëyee ci loxoom mu wax ni kooka ni ko sa kaamil bi woon a kong waaye fa fari xan kasabtum nga ci sootu bàqara moom nga fàttee sadda dal ni wala yeen xasim ban tijjee kaamil bi noonu la mel kon loolu alxuraan ji moo ni ko man mii di fa fari xan kasabtum sadda wun ma kaamil bi ko waxal boppam loolu ak may la ci alxuraan goo xam ne sëriñ bi amoon na ko ci la ko may li ma la wax mooy fonk gi rek soo ko yitee da koy teg ci kaw toog ci suuf ay lal la daan commande yu rafet wut ay mbàjj yu foor
wut ay lat ko lañ sikki yu bari jël kaamil yëpp rangale ko ci kaw lal bi bu guddee ba nit ñi nelaw mu jël lat ko lañ ji di ko pomp kaamil yi moo waral yaa kitaabal karimu anta habibi wa xalili wa xabla kun yow téere bu tedd bi kat yow képp yaay sama xarit xamal ne yow képp yaay sama soppe xamal ne yow képp yaay sama docteur lu mas di def rek ci alxuraan la koy defee mësu koo génn anta habibi wa xalili wa xabla kun bi yaay sama xarit yaay sama soppe yaay sama docteur kon lépp yaa ma koy defal loolu ci la saxoon guddi ak bëccëg nga xam ni mësta doyal ay kaamil Sëñ Tuubaa mësta ko yàgg mu doyal ay kaamil liñ ko yët li muy bari du tee day jënd ay móol daana yónnee fu ne foo xam ne danaan fa móol alxuraan di ci jënd ay nangami junni jamono yooyu mag ñi wax nañu am na bis boo xam ne juróom-ñett fukki junni Sëñ Tuubaa génn na ko jënd lépp ay kaamil ci xaalis te jamono yooyu juróom-ñett fukki junni nag waxuma léegi nga xam ne nit ñi mën nañoo am million booba junni kenn mënu ko am Sëñ Tuubaa sàkkal fi jënd juróom-ñett fukki junni jënd lépp ay kaamil kon lay mel ni am na lu ko alxuraan jaraloon waaw mu saxoon ci loolu li bala ñuy dugg ci diggante li ko alxuraan may loolu beneen yoon la waaye boo ma ko laajee bu ñu ca demee ak li mu am ci alxuraan ni mu ko doonte li ko ci yàlla wax waaye li ngay wax saxal gi daa demoon ba boppam mel na ni boppam doonte Sëñ Tuubaa léppam doy na waaye mu wut ay mag ñoo xam da leen koy digal ñu di ko jàng sëñ bi amoon na ñoo xam ne jàng alxuraan képp la leen daan digal da leen def loo leneen loolu mooy sababu daaree kaamil ji ak feneen fu mu mas a nekk nag daan fa jàng alxuraan fu mu mas a nekk masuñoo xëy te jàngun alxuraan ndaw loo ko mas a yëgit yoo mas a yëg Sëñ Tuubaa it la muy njëkk a laaj mooy nam def ak téereb saa borom bi moom du posé benn question ci lu may diw mii nga ma andil nam def ak téereb saa borom bi saa yu ko mënee rek Sëñ Tuubaa dal nañ am ci moom ak cofeel koo xam ne dana xam ni man gi mu ko man bi mu ciy toll dëgg sax daana egsi nuyu ko jébbal ko sa bopp mun la noo def ak téere saaba nga ne ko man ko day tëdd ba guddi mu woo la nga dikk Sëñ Tuubaa déglu la ko sëñ Njaasi Siise mii moom sëñ Mor Mbay Siise bi mu dikkee ci Sëñ Tuubaa la mu ko njëkk a laaj mooy ne def ak téere bi yàlla téere bi saa borom bi mu ne ko man ko lool sëñ bi tëdd ba guddi sëñ bi woo la ko ne ko kaay talil ma ko sëñ Njaasi taxaw tari kaamil ba mu yegg gaggu ci sëñ bi ni ko man gi dëgg la lool daal koy jox ab këyit ni ko bindal ma ko sëñ Njaasi bind ko yit ko Sëñ Tuubaa ni ko kooko ma sa bindal lu mu lay jox mu ni ko man alxuraan ci lay dund ndax kaamil bi su ma ko bindee dama koy jaay ñetti dërëm su ma ko jaayee ñetti dërëm yi danaa ci dépassu di ci dundal sama waa kër balaa muy jeex ma bindaat beneen kaamil jaayaat ko Sëñ Tuubaa la ma ko wax mooy ku la gën a jege ci samay fere mu ne ko am na ko ñu fi wax sëñ Masamba Jóob Saam Sëñ Tuubaa ni ko demal joxal ma ko Sëñ Tuubaa daal jël kaw feggoo rek bind ca mazan ba teralal ma koo kii keroog bi Sëñ Njaase demee sëñ Masamba Jóob Saam gis mbindum Sëñ Tuubaa mi da koo teral ba ngoon mu yëkkati ñetti téeméeri dërëmi ngurdu moom sëñ Masamba Jóob Saam jox ko Sëñ Njaase daal di rocc feggoo ni ko kayel bi taatal ma ko Sëñ Tuubaa man mbindum Sëñ Tuubaa mi doy na ma ba mu dikkee Sëñ Tuubaa dane ko kookee moo xam aqi alxuraan daani ko danaa la ci defal loo xam ne boo ko yàqut yaag sa njaboot da ngeen ci tedd ba keroog nay tukki mooy daal Sëñ Mor Mbay Siise ji ngay gis kon day mel ni sëñ moom alxuraan li ma la ci wax moo doonoon dëgër laayam moo doonoon itteem moo doonoon léppam ci la daan xoole nit ci la daan dig na ci nit lu ne it lu ne dig na ko ci am na ñaari mag ñoo xam dañoo bindub kaamil kii bind téere suuf kii bindub téere kaw Sëñ Tuubaa ban egsee sëñ bi dafa këppale ñaari daal leen xoo anfusukum naaran daal ni wax ka bindoon téere suuf dama bindaat téere ko bindoon téere kaw bindaat ban ko defee sëñ bi neen xoo anfusukum wa ahliikum naaran kon yéen ak seen ñooñ mucc ngeen sawara ñooñu kon day mel ni alxuraan moo leen may loolee kon day mel ni sëriñ moom li ma la wax alxuraan defal na ci nit lu ne la ko sabab nag mooy li ngay laaj mooy fu mu ko fekkoon mag ñi daan ko foyee dëgg la bëggoon nañ ko waaye bu ñu demee ba alxuraan ñu di ko def lu mel ni taaxuraan di ko def lu mel ni fecc di ko def lu mel ni ku ko mokkal mel ni yàggat ñëpp donte ki ko mokkal yëmut ki ko mokkalut waaye ci saayir day mel ni luy puukarewu foo toll ñu xam ne am kaa nga fa jaar bu ñu dee topp alliwo day ànd ki ndënd ki fecc soo ci yàq dañ lay wax demal sàdda wala nangam loolu lépp ñu di ko def sëñ bi jël alxuraan nag récupéré ko Sëñ Tuubaa dafa waxal boppam ne bi may jël alxuraan damaa fekk alxuraan di jooy yu métti Sëñ Tuubaa nee na maa ko jël mu ne ma fii laay tëdd di jooy bu ëllëg yow ma am ma la yoog jullit yëpp yay leen ndax li taxoon yàlla wàcce ma nekkuñ ci man Sëñ Tuubaa nee na ma jël ko signanteeg moom contrat ni ko dana la téye ci samay loxo tëyin boo xam ni da nga xam ni tëye naa la
alxuraan ni ko boo fi jógee sëñ bi ni ko bu ma fi jógee naa la wàcc ci loxo yu leer nañ yoo xam ni li ma ci bëgg ci yow daan ko ci def kon sëñ bi noonu la téye woon alxuraan fonkoon ko téyel ko boppam ba boroom alxuraan mi yàlla mi wàcc alxuraan wax ko ni ko man maa la may alxuraan man maa la may alxuraan bari na fu mu bind malakanil kitaabu rabbuna alkarim wa innani alayhi bi shukri alam yàlla mi moom alxuraan moo ko may loolu lépp kon fonkum ko fonkoon ak tëyeegum ko tëyoon ba mujj alxuraan jox ko boppam alxuraan moo demal boppam ba ci suñu borom mu ni ko rafaatale ma sëñ Tuuba ñu rafaatale ko moo tax mu ni awrasani kitaabu rabbillahu fadlan wala ilaha illallah yàlla mi moom alxuraan moo ma ko dondloo dond kon day mel ni loolu mooy diggante sëriñ bi ak alxuraan fonk gum ko fonkoon xiir gum ci daan xiir nit ñi ndaw ñeeg góor ñi bi muy nekk fii ci njëreem mboolem nit ñi da nga daan seen ñu rang di yor ay kaamil di ko jox ñii di jógee gànnaar li ma la waxoon sëñ Musaa Ka dañ ne gànnaar di bind di ko yët mbaakol di bind di ko yët saalum di bind di ko yët muy jënd ay mool di ca rax ñu ne ko lu tax mu ni boo féetewoo di ko bindal day féetewoo di la dundal waaye moom soo koy bayal di ko bindal day sàkk ñuy bay di la jox loolu lépp barkeeb alxuraan moo ko fi indi woon. macha allah liñ ci doon xaar lu ko raw sax la ñu am waaye tamit nag gis nañu sëñ Tuubaa ak njabootam gi ndax xam naa sëñ Tuubaa ak njaareem ak alxuraan la ñu mujjee. sëñ Tuubaa ak njabootam gi gis nañ ne jigéen ak góor ñëpp a wattu alxuraan. waaw sëñ Tuubaa ak njabootam li ko ci yàlla defal yombut. wala sax amut. sëñ Tuubaa moo am njaboot goo xam ne góor ak jigéen ñëpp Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada soxna Fat Jaba soxna May Mënatu ñëpp mokkal alxuraan amut ko wattuwut alxuraan amut doom ju jigéen amut doom ju góor ñëpp moo mokkal alxuraan ñëpp Cheikh Modou Moussa ba ci Cheikh Mourtada soxna Fat Jaba soxna May Mënatu ñëpp mokkal alxuraan mokkal yi waxuma mokkal yi ñuy wax mokkal yi bu leer naññ la doomu jigéen daal mokkal koo xam ne da nga koy mokkal beqi ko tari ko bind ko ay yoon jox ko Sëñ Tuubaa nga xam ne boo dee jigéen ba da ngay wax dara ci xeeti néegum sëy wala dara moom da ngay mokkal alxuraan bu leer naññ beqi ko ay yoon man koo tari te doo ci gag benn gag man koo bopp bind ko ay yoon yët ko mu door la seet leneen lu mu lay def loo te daana ci boole sax boo jàngee bu dee jigéen ñi boo mokkale xam ne da lay wax ni demal ci soxna Fat Jëm mu jàngal ak taalu bi nga xam ni lépp ngay boole Sëñ Tuubaa daa complet maanaam ni nag njabootam complet boo gisee doomi Sëñ Tuubaa duñ kenn te kenn ci ñoom mooy li sëñ bi def ci ñoom da ngay jàng alxuraan jàng xam-xam xam say farata doo tooñ yaru door a dem jàngi taalibe door a seet leneen looy def kon loolu njabootam gépp la ci yemale amut ku ci jàngut amut ku ci bindul ay kaamil jox ko ñu nga xam ne ñu ngi fi bi mu fiy nekk jox nañ ko bi mu fi jógee ñëpp a mokkal alxuraan jox ko sëñ Moodu Moustapha amut kenn koo xam ne yaakaar na soxna Maymunatul Kubra ak sëñ Moodu Habib mu maam Ceerno soxna May daa bind ab téere suuf sëñ Moodu Habib bindub téere kaw ñu dajee ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa boole ñaari xaaju ko be daal ne xanaa ñaar yi ku leen boole yaakaar ci barke daal di jël sëñ Moodu Habib jox ko soxna May ci sansa mooy yaay sëñ Moodu sëñ Mustafaa May ak sëñ Mor May bokkut ak soxna May mii ñu moo lay taxaw mooy mu mag ma moom lañu duppewaat soxna May mii te mu mag moomee li tax ñu duppewaat ko soxna May mii taarix la fi mu toll ndax dañoo wax ni bis bi nekk gànnaar daa am sërif boo xam ne doom ja daa bindub kaamil yët ko Sëñ Tuubaa jox ko baayam ànd ak moom ba Sëñ Tuubaa mu ne ko sama doom ji jigéen la waaye moo bind kaamil bi Sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf def na lu baax bi sëñ bi ñibbisee ñaareem sërif ba del siwaat dajanteeg soxna May Kubra mii di indib kaamil togg cere sëñ bi ni ko May Munatu mi moo bind kaamil bi moo togg cere ji nga xam ne ci cere ji lan ganale sërif bi kon loolu moo taxoon mu ni ko danaa lu tuddewaat doom moo tax mu tudde ko soxna May mii ñu mujj a xam ñun waaye soxna May mag ma laa la wax ne moo bindoon ab téere kaw sëñ Moodu Habib bu maam Ceerno bindub téere suuf astaghfirullah soxna May moo bind téere suuf sëñ Moodu Habib bindub téere kaw ñu day ci Sëñ Tuubaa këppale ñaari téere yi daal ni ñaari ñi xanaa ku leen boole yaakaar ci barke daal ko koy jox ci sansa mooy yooyu jur sëñ Moustapha May ak sëñ Mor May ñooñu tam nekkoon Daaru Muxti waaw ñooñu soxna May moo leen kon yooyu sëñ bi yàgg na koo def yàgg naa sampal nit kër ngir alxuraan yàgg naa teral nit ngir alxuraan yàgg naa def lépp ngir alxuraan koy mel ni moom alxuraan rek moo doonoon ab toolam moo doonoon miccaam moo doonoon léppam ci la saxoon incha allah sëriñ bi mu mel ni nag ñu ñëw nag ci biir Buqawatul Mubaarak ndax
saa su ne nag njaarim la ñuy tiitaroo comme ni ñu koy waxee ndax nag li Serigne Touba def ko fenn di ci jaare di ziare waale waa 15 janvier màggalu Raamul Masiir yi nga xam ne le 15 janvier 1912 la Serigne Touba ñëwoon ñoom tamit ñu di ko màggal Serigne Touba kër gu mag ak daaray kaamil ji. waaw jërëjëf loolu nga wax am na solo lool ñu ngi siyaar si Mourtala Kébé moom wax dëgg yàlla kenn la ci ñun suñu wëllëre la suñu xarit la. macha allah yàgg na noo daje tey it ku nu safoo la. waaw maa ngi koy siyaare bu baax a baax sama wëllëre la sama xarit la bu baax a baax. xam nga ba lu ñu dugg si njëreem li ma la wax ni la sëñ bi li ko yàlla defal ci Alxuraan defalu ko kenn. mooy yaakaar naa ñiy firi téere bi ñëpp ba nga léegi dégg mosoo cee dégg ku la firil alif laam miim. alif laam miim yàllaa xam la mu ca jublu. door a jublu saalikal kitaab ji la firi wuti mi dal ñaar baat bu ne may waaye alif laam miim alif laam raa alaf nangam kenn du ko firi boo gisee sëñ bi daan tere sax ñu firi alxuraan da ci am yoo xam ne suñu borom ma ko def rek moo ko xam ak lenn ci jaam yu mu ko xamal waaw kay moo ko xam wa ilaa jaam bu mu ko xamal day mel nag kam xamal dëgg-dëgg mbir mooy Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa jël baatu alif laam miim dal ni awrasani muy alif gi mooy alif gi awrasani kitaabu rabbillahu fadlan wala ilaha illallahu Sëñ Tuubaa ne yàlla man moo ma doontuloo alxuraan mooy baatub alif gi mu ni yàlla mi moom alxuraan moom moo ma ko doontuloo ko day mel ni maa ko dond jël laam nga ni laqiyani bi shikrihil baaxil xadim habdan lahu walina bi xeer xadim yàlla moo ma sa alxuraan moo ma de boo gisee moo ma sa alxuraan moo ma di ko li ci nëbbu ak li ci lépp saa borom moo ma ko sa jël miim nga ni malakani kitaabu rabbuna alkarim wa innani alayhi bi shukri alom yàlla it moom la alxuraan moo ma ko donduloo moo ma ko sa moo ma ko moom loo ñett yi Sëñ Tuubaa ne mooy alif laam miim Sëñ Tuubaa ne man la ko yàlla def loo daal di wax ni axfaaliyal baatinu maa la yashharu yàlla wuññil na ma ci alxuraan loo xam ne kenn du ko xam muy yenn bu ca biir yaa nga xam ne jàmm bi bu ñu woon xaala la muy mën a yem mooy xaala wax na tey am yu nëbb ca biir xaala yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek la ko suñu borom xamam mooy xamab secret yaakaar naa loolu moo mën a tax boo seetee li téere bi ñu wax diiwaanul quraaniyatu ñu bari xam nañ ko waaw yaakaar naa boo ko tàmbalee alif laam miim ba minal jinnati laaye june Sëñ Tuubaa jël na ko def ko xasida te araf par araf la koy def lu mel ni washkuru laa fi ayaamin mahduudatin wajjahtu kulli saa qurbin min allahi xillan wa hibban wa saa sawqin ilallahi lu mel ni xasida gi ñuy wax wakaana xaqan nga xam ne sëñ mi ngi ko defee gànnaar te ba mu koy def lu ko sabab day mel ni xam gum xam mbootum loolu mu wax ca ni alxuraan mooy sama saafara day mel ni xam gum xam mbootum li nekk ci biir alxuraan moo indi woon wakaana xaqan ndax ba naar yee jaaxlee ci seenum réew te dëgërloo Sëñ Tuubaa jëm si ci moom sëñ bi daal nañ xam ne ñoom wakaana xaqan rek moo mën a faj seen jàngoro kon xam nga ko yàlla xamal tax mu daal di jël wakaana xaqan tënke ko ñetti laaya fi doon ni boo seetee wakaana xaqan dafa def wakaana xaqan xalay na su moom ñetti yoon def fastajaaba lahum rabbuhum ñaari yoon def falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurratin a'yunin maa kaanu ya'maluun benn yoon moom la tënke xasida yi ama bilaadinaa anil qitaali wakaana xaqan alaynaa al-jidaali nga xam ne ba mu leen ko joxee ci sansal seen aajo faju kon day mel ni falaa taxal na sama xëy loolu la tontu woon sëñ Fallu ca leetaram boobee kon day mel ni xam gum xam côté li nga wax côté tijjil ko yàlla tijjil ko yëpp moo mën a tax mu mën a xam loolu xam li war a faj seen aajo ci alxuraan mu def ko mel ni bitéel yi ñuy samp ñi tawat nga dikk kii xam da ngaa pali da ngaa nangam mu jël benn pikiir sol ca jël beneen pikiir sol ca du la jox par benn garab ngay naan déedéet day jël liy faj liy faj lépp def ko benn bitéel sampala ko sëñ bi xam gum xam waa Gànnaar dafa daal di boole ñetti laay yooyu xam ne mooy faj seen aajo mu def ko génn xar jox leen ko loolu daal di faj seen aajo kon loolu code bi moo ko waral am na fu mu wax ni lasta ufaarixu kitaabullahi Sëñ Tuubaa ne man du ma tàqalikook alxuraan benn yoon du ma tàqalikook alxuraan yaakaar naa foofu rek man nan fee duggaale sax ci lii nga wax muy njëriñ ndax ñàkkee tàqalikoo moo sabab daal di kay du ma tàqalikook moom la wax waxul ni wenn waxtu sama nekk sama wuute sama lépp du ma tàqalikook alxuraan foo ma fekk maa ngi alxuraan tey loolu ñi ko xam ñëpp xam nañ ni fu ba ci tukki bi saa yoo gisee mi ngi kaamil ko alxuraan da koy bokk fu mu dem lu mu dansé daal si mi ngi alxuraan fu mu mës a dugg lu mu xat-xat lu fa nekk lu mu jafe-jafe lu mu gàtt-gàtt suñu def leen a Baqara ak Ali Imran door a wax ak kenn kon day mel ni alxuraan mooy léppam kitaabu rabbi anta xilli wal habib lii xuttama xat waddahoo kulla labib téréb sama borom bi daal mooy sama xarit mooy sama soppe mooy sama lépp
ci laa amee ci laay saafarawu ci laa amee lu kawe sama njort ci la ma yàlla defalee lépp muy téere bi yàlla bi loolu mooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Qur'an waajahañal qur'aana bil jamili wa bi ta'addubi bil kamali waaw waajahañal qur'aana bil jamali wa bi ta'addubi bil kamali yàlla bijjil na ma ci alquran taar bu rafet bu ànd ak teggin ak mat kon mel na ni loolu lépp mooy diggante sëriñ bi ak alquran saa borom xamal ko ci loo xam ni benn jaam mësu ko cee xam te bi mu ko xamalee ba noppi benn jaam duutu ko xam xamal na ko ci alquran ay mbóotam lu ëmp mboolem jaam yi mook ci màggam sana ko jàngal ko leeral ko may ko moom ba noppi doon loo ko lépp moo ko def loo macha allah léegi nag xam naa ne dañuy jaare foofu nag ndax na am na ñu bari nag ñuy laajte nag mbootum juróomi kaamil yi comme naka lañ koy jàngee ak chaque jour dañ koy jàng ak du ziare waale nag sax sama xarit yi bokk ci ñiy jàng daare kaamil yi Serigne Modou Dem sama xarit booba Serigne Absala ñu ngi koy ziar bu baax sëñ Modou Dem waaye tamit di ziar Serigne Saliou Gadiaga duñ fàtte suñu Serigne Abdou Lahad mii ñuy waxtaanal nag ñu ngi bokk ci ñiy jàng juróomi kaamil yi saa su ne ci jaar yéemu kon nag naka la ñuy jàngee juróomi kaamil yi ak ndax day jékki-jékki rek ku mokkal rek ñëw jàng wala nan lay demee. juróomi kaamil yi sëriñ bi moo ko digle dafay faral di wax ni lu gën a leer ci bëggug Sëriñ Tuubaa juróomi kaamilam yi ak màggalam gi man gisuma ko ndax loolu moo ko digle xam nga nigun ba Sëriñ Tuubaa dem rek ñu naan Sëriñ Tuubaa daa demoon kii nañ ko màggal déedéet nigun ba Sëriñ Tuubaa dem it mag ñi daje ni Sëriñ Tuubaa daa bëgg nga xam nañ koy jàng déedéet loolu amul màggal gi ci kër gi la ko sose Jurbel la njëkk a màggale ca tal sasin la xàggale fii lanu Bàmba jommale ca yàlla Ahmadul Mbakke juróomi kaamil yi Sëriñ Tuubaa moo dikk fii 1913 nii nga ko gisee sëñ bee ko rëdd ci tànkul boppam defarlu ko da ko rëdd laal di toog ci kaw woolu Seex Rafaal mu seng ko sëñ bi tànn 20 mag ak juróom daal ni saa borom soxla na dénd bi waaye dama rus sama barab bi da ngeen saxal bis bu set juróomi kaamil saa yu ngeen xëyee te jàngu leen ko àddina tukki daal ni fu nit maa nekk ci àddina jàmm jamuy am ci sama juróomi kaamil lay bawoo ne ba ca tubaab ba ca tugal daal ni ko loolu de ku ko xamoon lu mu am bokk ak yéen daal tànn ña koy jàng ben demee diir sëñ bi daal sëñ bi ci boppam daal ciy boole sëñ Muudu Moustapha ak Alaaji Fallu Mbakke ak moom sëriñ bi muy 20 ak juróom-ñett di limub Tuubaa waaw loolu la sëñ bi tànnoon sëñ bi daana jàng si fee la daan taxaw ñu jox ko jukki mu jàng ko door a dem boobu ba léegi muy 1913 ba nëga ni mësuñ koo jëlal ñooñee doon ko jàng it ku fi jóge benn sang njaboot am ko ci man ñu tànn ko wa ilaa ki fi toogal sëñ Tuubaa seet ko soob mu tànn ko waaye du caagi da ngay ñëw rek dugg sëñ bee daan tànn ña ko soob xur bu njëkk ba sëñ bee ko tànn ay xatmu yi ñuy jàng sëñ bee ko daan wut am nay jamono iqra wa rabbuka lakramu am nay jamono wa innahu la kitaabun xasiis waaye bi mu demee ba 1926 sëñ bee jël Taysirul Asiir séddale ko juróom benni bunt yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu salli wa salliman yaa musawiru wa salli yaa rafiu wa salli yaa xasiibu wa salli yaa muxyi bi sharhi dem ba ca kër sëñ ma jëmb si la gee mu ni ko ma jëmb de saa borom damaa mayoon alxuraan damaa bëgg a tukki bëgg la koo dénk ma jëmb xam bu ne jox naa leen ko waaye bii laa leen di mujj jox ba keroog ngeen may fekk fa ma nekk muy Taysirul Asiir moom la ñuy xët moo ba tey bu seet benn bunt la ñuy jàng boole ko kaamil bi loolu mooy cosaanul daaree kaamil yi njaareem sëñ bi nee woon nag saa yu ñu xëyee te jàngun ko àddina tukki sëñ bi nag daana wax ne su ma doon ak njaboot ci àddina ñuy jàng sama kaamil bi ñooy sama ak njaboot loolu sëñ Mahmadan Touré la ko waxoon fekk booba tubaab bi daa dikk di bindul lempo di fayu ko lempo sëñ bi woo sëñ Balla Coro ni ko bindal ma sama njaboot mu dem bind sëñ Muudu Moustapha ak sëñ Fallu ak ñam foog sëñ bi ni ko du noonu mu dem bind soxna Fat Ja soxna May ak ñam yaakaar sëñ bi ni ko sëñ bi ni ko du noonu sëñ Mahmadan Touré ni ko kon Mbàkke nu mu ne ko ñiy jàng sama kaayil bii su ma doon ak njaboot ci àddina ñooy sama njaboot loolu mooy ci saanal daal kaamil mag ñi di ko jàng di ko jàng ci nekkuk Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa jóge fi loola wéy ci nekkuk Cheikh Moustapha ba Cheikh Moustapha jóge fi loola wéy ci nekkuk Alaaji Fallu Mbakke ba tey jii mboolem doomi Sëñ Tuubaa ju fi nekkit Sëriñ Abdul Ahad moo ci mas a dugg jàng fi bu jukki fii moom Sëñ Abdul Ahad moom duggal na fi boppam waaw moo fi dikkal boppam yónnee wu fi waaw booba daa xëy woo Baay Sulay ni ko seen booba maam Aliou Gadiaga moo ko jiite mu ni ko si ndóol ñi nag Baay Sulay moom moo wax moo ko jiite waaye maam Aliou Gadiaga moo ko jiite woon jamono yooyu maami Sëñ Saaliw Gadiaga waaw mooy ba Aliou Gadiaga
moo jur bàyyi sëñ Saaliw mu ne bàyyi Sulay ma ko nettee ne sëñ Ablaat ni ko Sulay mu ni ko seen kaamil takkusaan boobee suba lu yàgg-yàgg bu leen ko jàng te yëngu maa koy tijji si bàyyi Sulay nee na ma dikk wax leen ko nee na bi ñu julee takkusaan ñu di ko nekk ba ma xaw a yàgg sëriñ bi door a dikk sëñ Ablaat mais bi mu dikkee fee la dugal oto ba daal ni ma damaa jàng ko sëñ Ablaay Faal Ndar moo tax ma xaw a yeex daal ni ma buntu bu ngeen di jàng tey ci tey ci waaye soo ma ne ko salli wa salli man yaa mu sabiru nee na suñ bee ko jàngal boppam ba mu jeex mu daal di jël ab jukki jàng ko ba jukki ba jeex mu ne ma nu ñuy def waaye soo ma ne ko buntu bi ngay jàngaat ñaari yoon suñ bi jàngaat ko ñaari yoon jëlaatub jukki jàng ko ni ma nu ñuy defaat waaye soo ma ne ko buntu bi ngay jàngaat benn yoon suñ bi jàngaat ko benn yoon daal di tëj jël kaay bi tëjal ko boppam tegale ko teg ko ci gannaam daal di def nii poos bi jamono yi daal di génne ñeent fukki junni ak juróom dafa daal di ne dama bëgg a waxtaan ak yéen waxtaan bi ñett képp la mooy bopp ak ndigg ak ay tànk daal di bopp bi mooy yéen mag ñii fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon digal leen liggéeyam bii yéen moom digale wu ma leen tere wu ma leen te yéen Sëñ Tuubaa digoon bu ngeen ca nekkee yéen a xam bu ngeen ci nekkul yéen a koy fekk loolu yoonu Abdou Lahad nekku ci ndigg li mooy ñooñee am na ci ñu fi jóge bàyyi fi seen doom yi dégg naa ci ay commerçant dégg naa ci ay chef de quartier dégg naa ci ay tailleur a bëgg ngeen xam ni lu nit mën di jàpp bu mu ko jaral muy sàggane liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax dara jërut sàggane liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam dañ leen ko fee bàyyi tànk ya mooy am na ci ñoo xam ne seeni bàyyi bokkun ci woon ñoom it bokkun ci waaye da leen xool ñu ay gone seen loxo set ñu dugal leen ci ñooñu la ma leen digal mooy gone daal bu fekkee daa jóg fekk mag ñiy course xëy ca suba di daw moom mu ndig ba tisbaar mu door a jóg bëgg a dabe bu sampee aw xilam du taxaw du geestoo bu taxawee du dabe bu geestoo dabe daal di ma leen wax ni weer wu ne nangam laa leen di jox waaye li fekk maa fi toogal Sëñ Tuubaa loo xam danaa ko bokk yéen daal di làbb nii poos bi jamono yi génne ñeen fukki junni ak juróom ñi lii maa leen ko jox Tuubaa la jëm su ma demee dinaa yónnee téeméeri bëri koy dugub loolu la fi Sëñ Abdu Lahat nekke woon ci weer wu ne ci at mu ne ci lépp muy dox ba ni fi Sëriñ Saaliw yegsee Sëñ Saaliw nag moom li mu def ci daara ji yaakaar naa nit du ko ci gaaw a wutu moom waaw ndax moom saa yu daan ma dikk fii ñëpp a yëg ni dikk na xorom mat ay dàll yëre yun ñëw yun ñëwut ay ganaar ay nag ay xar lu ne yónnee na ko par téeméeri bërigoog ñaar fukk ak ñeent la fi daan yónnee du wala ceeb te bu lu mu yónnee tey ni bu subaa li ci des dikk noonu la koy daan doxe te waaye su lay ñeene ma Sëriñ Saalihu nee na ko sallaw jënd itte képp laa dese muy dugg ci seen daara jooyu jàng fab kaamil jàng fab jukki te xamatuma nu may def ba def ko daal di ko moo tax léeg-léeg ma nekk bëgg suuf sedd guyu ma dikk war daara ji delluwaat te kenn du ma gis kon mel ni loolu mooy cosaan daara kaamil macha allah waaye nag liñ fi amit sut na sunu njorto xam naa ne dañuy jox tig daje ba beneen yoon mbokku taalibe yi mbokk yi nga xamee ne ñoo bëgg Serigne Touba tey commentaire nag ñu ngi gis lépp di leen jaajëfal bala maa jox Serigne Abdou Lahad mu nuyoo ñu wax nag suñu kii yu mag yooyu ñu àndaloon sànq yaa ngi wax ci sëñ Murtada day joxe ay diw bopp ak ay garabu yoo xam ne naturellement baax ci lépp loo xamee ne daanaka day jàngoro doomu aadama ak i diw bopp ak yëpp yu baax ci doomu aadama te lépp naturel la jóge ci ay garab ak i gàncax yoo xam ne fii ci suñum réew lay saxee ñu wax la rek nga wax ci sëñ Murtada ak seen coloré après ñu dem ci numéro yi sëñ Murtada. waaw sëñ Murtada moom xam naa ne budul woon ak maanaam joxe gi muy joxe garab ndax man nit ku ne pas-pasam rek ci laa koy jàpp ci sëñ Touba xam naa ne ni mu bëggee sëñ Touba ak li muy jàng ci xasida gëm naa ne garab gu mu rocci jox ko doomu aadama lam la ci dig mën na caa am ndax day jàng xasida te bëgg na sëñ Touba tey loolu ñaari sëñ bi boo ko bëggee dëgg bëgg lépp loo dugg da cay participer loolu moom ñi xam sëñ Touba dëgg xam nañ ko soo bëggee sëñ Touba dëgg bëgg lépp loolu ni mag ñi sax li taxoon ñu raw mooy bëggun bëgg sëñ Touba rek waaye seen mbir tegun ko woon ci lii ndax bu ñu tibbee suuf jox la ko mu faj sa aajo kon sëñ Murtada ku baax la kuy durus la ku bëgg sëñ Touba la waaw suñu xarit la suñu soppee la nu ngi koy ñaanee loolu muy yëngu yàlla defal ko ci barke te lu mu ci digg nii rek loolu la tege ca ci barke sëñ Touba moom sëñ Murtada day dolli kon nga tàggoog mbokki taalibe yi ak mbokki téléspectateur Khelcom Production. waaw nu ngi leen di jaajëfal bu baax niñ leen ko waxee woon jotaay tey santaat sëriñ bi ci jotaay bi ndax li tax ñuy santaat it mooy nun sunu dund dañoo jàpp ne lépp lu ne rek sëñ Touba dañ ko war a liggéeyale nga xam ne li suñu pas-pas mooy lu ñu lefalut sëñ Touba rek jàpp nañ ne saytaanee ko moom te saytaane am wàllit dara jëru ko moo tax bi ngeen dikkee wax nu lii suñu xol sedd ci lool ndax liggéey lii temps bi ñu fi def te def ko ci sëñ Touba
ñu ngi jàpp ne mën naa faj suñu aajo yi àddina ak suñu aajo yi alaaxira mën naa defare lépp loo xam ne yàqu woon na kon ñu ngi ciy santaat sëriñ bi bu baax te di leen jaajëfal te di leen ñaanal seen télévision bi ak si seen lii lépp fa ngeen ci bëgg a yegg yàlla na leen fi sëriñ bi yeggale te defal leen ci lu kawe seen njort ak ñi ngeen ko àndal ni nga ko waxee si Mourtala Kébé ak ñen ak visiteurs Xaadim Rasool waaw ñoom it yàlla na ñuy jaay tey jaral te mucc ci ndog akum ndab te yàlla na yàlla barkeel seen i mbir te barkeel Sëñ Mourtala ci barkeb Sëñ Tuubaa waaw di soññ ñëpp rek di leen jaajëfal ci jataay bi yàlla na leen yàlla taxaw te sàmm leen te musal leen ci ndog barke Borom Tuubaa. mbokk yi Nasrul Mominina di ay ndaw yu xarañ lool ci garab ak gàncax di ci liggéey ay diw yuy sëqal karaw ak diw yuy defar yaram ak diw yoo xam ne dafay dindi ay taas-taasi kanam am nañ tamit ay garabu néew kàttan impuissance sexuelle ak ndoxum siiti ba ci hémorroïde ak jigéen ñi nga xam ne bu ñuy sëy duñ yëg bànneex yooyu yëpp nag ku ci yittewoo mën nga ñu woo ci suñuy numéro téléphone 78 445 04 79 78 445 04 79 wala 78 419 54 76 Nasrul Mominina mooy ànd ak yéen ci seen émission spéciale gàmm